mbokk yi ñu continuer waxtaan wi rek Sa Thiès Gangoune bu Gangoune moom ak Mamor bu Fass Lamine loolu mooy combat spécial bi. combat spécial bi pour le 26. waaw Ibrahima Kébé ñu ngi lay siyaare bu baax a baax doomu Grand Dakar. Mamor ñu dem. Mamor maa ngi lay ziar. delloo ziar. jërëjëf Serigne Touba Xaadimu Rasuul. barke Baye Amdi Kayre. barke Baye Amdi Kayre barke Baye Amdi Kayre. di ko masawu tey taalibeem bu génn àdduna. ñu koy jaal bu baax a baax a baax. di ñaanal suñu papa fu mu tëdd yàlla ko gënal fii. di ñaanal suñu papa Mbaye Gueye fu mu tëdd yàlla ko gënal fii. amiin. di ñaanal Landing sama doomu ndey sama xarit yàlla ko yàlla jégal. amiin. di nuyu waa Fass Mbao di ko jiital nuyoo bi si imam Alpha Niang imam Ratin di nuyu Papa Laman di nuyu Père Cissé borom marché Kerwer di nuyu waa Fass Mbao Buur Mbedd Fass Garga Jàppo Mandala ak lépp lu wër Fass Mbao maa ngi lay sant di leen gërëm di leen woo si combat bu baax a baax. ilmateel la. Lamine auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ma sant yàlla ma sant sama ñaari waay. avant maa di wax dara dama war a nuyu président CNG ndax day defar làmb dafa njaboote maa ngi tuub bu baax di jégalu gaa yëpp maa ngi jégalu sama yaram moo tàng rek moo xam ne moo tax may yëngal mais maa ngi jégalu bu baax a baax a baax waaw. ginnaaw ma sant yàlla julli sunu sant sama ñaari waajur di sant sama sëriñ maam Cheikh Anta Mbacke bu baax a baax a baax di nuyu waa Sall bépp di nuyu sama ménagère ku si mel ne Abdoulaye di nuyu promoteur bi di nuyu président Malick Ngom Père Thioune Père Thiam di nuyu ñu nekk si Sall bépp di nuyu sama père Cheikh Ba di ko sant bu baax a baax di wax mu jàpp si combat bu baax a baax Ahmed maa ngi ko siyaar ba di sant sama waa dëkk waa Ngangoune bu baax a baax di sant waa bool gépp di sant waa Thiaré bu baax a baax a baax a baax Lamine di nuyu boo jabaas di ko ñaan yàlla na ko yàlla may ndam saa Kajoor numéro 2 Talla Poste maa ngi ko ñaanal ndam Liss Ndiago maa ngi ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax yow nga ne yaa man kii. Lamine tey sama xool neexut ndax 10 millions moo am Dakar moo dafa waaj signature bi démb la waroon a doon Lamine man ñu bokkuma ak ñoom man mbër la man dañ maa créé pour roi des arènes man la Sa Thiès borom ñaari dëkk yi barke Seydina Mohamed maa ko man maa ko doole 2000 duñ ko bëree ma jéggi wa jàll. Mamor bi nga ne doo bëri ak moom 2000. ku daan booy Malek daan fii sa Sadio waxoo Mamor wi Lamine man mbër la chaque samedi dimanche samay bëre. Mamor kaay wuyu. mbër jëlal lépp yaa ko fa am xamoo ko moo tax man waru moon bëre ak yow barke Serigne Bamba dama jóge si kalaaf mu jësee dugg jël deuxième non moo Lamine kii du problème Lamine ki nga ni déglul ñu déglu kan nga fi daan laa la wax déedéet du ma yow jàllal fële nga lekk micro bi maa nga fi daan laa la wax kan nga fi daan dégloon de waxuñu nga daan. moom ku mu machine yi la vidéo la machine yi la ñu toog gën saako yi c'est avertissement ñu ngi doon taxaw vidéo da nga nii ak moom daanoo ko Siteu bu Saloum ñëw daan vidéo kan moo daan Siteu bu Saloum Mamour Fass mbër bu ñu la waxee combat bi daa yomb si yow dañ lay nax Lamine vidéo nangu di taxaw bëreeg man dama koy dóor mu génn saako yi Iba Mar yow yaa nga Iba Mar ku daan fii sa Sadio daan booy Malika waxoo kii man bu ko maa yow man mbër la mbër laa Seydina Mohamed man xam naa du moom boo yaroo ma daal la ndànk waaye boo bool yi ne leen man du ma yaru man topp maa la man pootu ma si ginnaaw nit man la borom ñaari man topp kenn boo la caare ñoo ma topp Mbaye Gueye dégg na fa mu bàyyi si laa ma xaalis laa jël ñoo ma topp boo la caare ñoo ma topp barki Seydina Mohamed boo yaroo laa la wax man dama gëm soo man mbër la man tey duñ ko demee rek la chaque jour man damay takk sama ngem du fendi man daaw 3 combats laa bëre yow daaw bëre woo daaw ñaata final laa def dama la balance waaye chaque jour man mbër la chaque jour damay bëre da ngeen a ñëw si bëre dóor bi da ngeen ñu fekk dañ leen di may chance dalal leen Mamor bu la neexee amul song amul song Mamor yow tapen nga fii la kii nu mu tudd sax caatuwaay na xaax nga tëdd ab ragal nga
man samay defet doo ko wàññi Bébé Gouy Gui moo ma daan ak caat bu waalo te ñooñu tey ay champion lañ. bii mooy troisième defet bu soobee yàlla. bi ma koy daan boo sil bi ma koy daan matul 15 secondes jox ma cër lamb nga am de. cër bi fa laa la joxe cër entraînement laa la joxe cër waaye biir géew du ma la jox cër foo taxaw ma fekk la fa. mbër lamb ji dafa am temps des na bul teel dugg si lamb ji dafa nànk rek. man xale bu ndaw laa Mamor xale bu ndaw laa man chaque jour maa ngi si lamb ji. Lamine kii lu mu foog amul de man élément Mbaye Gueye Tigre de Fass laa école boobu man maa ko téye sama loxo ñëpp sama ginnaaw man caaree bool moo ma topp ñoom Père Sallo ñoom Père Bada Dione Issa Pouye Khadim Ndiaye 2 ñoom Baye Ma Ndione ñoom Ousmane Diouf yëpp ma topp. mbër bul am combat di ko tuutal bu ma nekkul woon champion duñ ma la jox. mbër man maa lay may sens man gën naa la gis. man dama laa sant daaw dama ne balance dama daan booy Malika. yow ñu kenn ñemewu la dégg dama daan booy Malika kenn ñëw maa jël. kenn ñemewu ko jël da ngaa soxla moo tax nga jël ma. man daaw 3 combats laa bëre. da ngaa soxla yow séeréer da ngaa soxla te man chaque jour damay naawul 1 million 2 millions chaque samedi dimanche. lamb boo joxul nit ki cër bañ daan la di nga yenu say bopp. dëgg la. fii laa la jox ma ne la entraînement laa la joxee cër waaye lamb maa ngi yow du ma la jox cër Mamor. Lamine kii moom mooy dugal si lamb ji de Lamine man champion dëgg laa man dama am mbabat dama daan ay ndaanaan Lamine xam nga li ma la wax bu baax du ma fi nekk di lim. comme daan mbapat koo daan mbapat. du ma ko lim. may lu ma nga ne su yaay may lu ma nga ne moom moo nga ma nga ne ku xam si mbapat nan wax. Lamine man Mbaye Gueye dafa ma da doon taal. mais jàkkaarloo loolu ay caméra ma Lamine feeñ naa ba pare Lamine. non waxuñu li nga bëgg de li war a am laa lay wax nga tourné. Lamine Mbaye Gueye da doon taal otoom di ma si yàpp may day jëlali ay final. parce que Seydina Mouhamad ak yàlla ba ma ko raw man champion la dëgg laa mbëri nag jàppale bu ñu am man aw ma ko mais damaa gëm sama bopp man Lamine dama bootu si ginnaaw nit ku yàlla bind man Mor doomu Faas seul ñu dem. Lamine fi ne sama xol dafa seet ginnaaw moom ñu. wooteel ba taxaw ne di dëggal boppam sama xol dafa seet guy Mamor. aja wooteel miti laa bëgg comme miti ñu jihaat barke Seydina Mohamed doo ko fekkee. jihaat ak Mamor wóorul de da lay songu de. Lamine xam nga kan mooy Sa Thiès borom ñaari dëkk yi xam nga bu baax a baax bu naxante man chaque samedi dimanche damay bëre man li jaaxaluma. dëgg la wooteel. waaw maa ngi woo waa Bool gépp di woo 14 ASC Thiaré yëpp maa leen woo bu baax a baax di woo sëñ Daam mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax di nuyu sunu coach yi ku si mel ni Père Allagé maa ngi ko ñaan yàlla na ko yàlla yërëm te xaar ko àjjana di nuyu Tafatine di nuyu Talla Boss di nuyu Abdou Fall di nuyu Dios numéro 2 maa ngi koy siyaar bu baax a baax dafa sonn si combat bi au sérieux la ko jël di sant sama papa Cheikh Ba nag namu ma dara maa moo dafa am problème man ma ma dalee bëre ba léegi kenn musuma jàppale si wooteel di sant waa Bool gépp di nuyu di woo Jib Thiaw si combat bi Jibril Thiaw maire Réfal maa ngi woo si combat bi bu baax a baax Ibrahima Fall maire Kër Samba maa ngi woo bu baax a baax Maguette Sène maa ngi woo si combat bi bu baax a baax mu ñu jàpp si combat bi Amel Dieye maa ngi woo si combat bi bu baax a baax di nuyu waa Thiaré gépp waa Thiaré gi maa ngi nuyu booy ma àndal ku si mel aja di nuyu Moussa Ndiaye mi àndal bu baax a baax ak Sam Sène ak Abdou Komé sama jarbaat ak Elimane maa ngi koy nuyu bu baax Ibrahima Faye maa leen siyaar bu baax a baax di nuyu Ahmed bi ma àndal di ko sant sama papa bu baax di sant sama yaay di nuyu sama staff bépp ku si mel ni Laat Sène Khadim Sène Iba Thiaw Mansour Sène maa ngi woo bu baax a baax Mansour Diouf maa ngi woo ñëpp jàpp si combat bi bu baax a baax di nuyu waa Bool di nuyu waa Jaxaw Siin maa ngi nuyu bu baax a baax di nuyu waa Ndomboj Souley Faye maa ngi koy siyaar bu baax a baax Ngor maa ngi woo si combat bi mu jàpp si combat bi bu baax a baax di nuyu ñëpp di sant promoteur bu baax di sant Abdoulaye Mounou Mbaye kontaan ci yow Mounou Mbaye Sa Thiès suur ba may dog plateau bu soobee yàlla jërëjëf. aja Mamor doomu Fass nee na mu ngi woo Omar Ndour. nee na mi ngi woo Omar Ndour. Omar Leuz Alaaji Malick Pape Gueye Momo Souley Khoudou Sow Doro Grand Zé Baba Ndiaye Ibrahima Touré Jeylani Ahmed Lo Fëgala Ousou Banne Boy Naar Maodo Ba Maman Fatou Touré Zal Ndir akulambaya Ahmed Machallah Fitness Vmas borom centenaire Père Baye Fall borom Pape Séréer Grand Xaar ak Ibra Fall Mout Sey Khalifa Wade Jili Diaw Baytun Ndiaye Gay waaw Sumbulu Bàcci li non des na. waaye jeex na Sumbulu Ndiaye Gaynde gendarme grand Mamor baax si man mënoo lii daa bu may jàppale bu ma yërëm maa ngi koy nuyu bu baax borom iPhone yi liiral ma ko fii nii dama amul wax la ko non Baye Modou Kane borom iPhone yi dëkk yëmbal maa ngay woo si combat bu baax a baax doomu nay Njaaru TV borom canal yi merci di nuyu population Fass Mbao Thiaw sa xiir arek cag-cag yi
di woo dawalkatu moto yëpp maa ngi leen di woo si combat bi ñëw dooleel ma. di woo tëyeer yi marché Fass Mbao ak maire baana yi man sama yaay baana la. maa ngi lay sant bu baax di ko gërëm. jaajëf di wax yaay yokkal ñaani kii du problème. merci sa doom jàmbaar la. jaajëf. merci beaucoup Lamine maa amoon fàtte rek maa ngi woo waa Samsam 3 Aliou Bakatas maa ngi woo si combat bi baax a baax di woo Baye bu Kër Ñang ay say tabag yëpp maa ngi lay woo jàpp si combat bi di sant suñu fan si club bi ku su mel ni président fan si club bi Amène Ngom di sant suñu di nuyu suñu père Baye Mbanga bu baax a baax di nuyu sama korsu Cheikh Sall maa ngi ko nuyu baax a baax a baax moom benn lim nga fat waaw daa am benn message bu fort bu ma bëgg lancer ñun Diamaguène Sicap Mbao lañ dëkk monsieur le maire Diamaguène Sicap Mbao Aline Badara Bey daf ñoo war a jàppale daaw 3 combats laa bëre saa yi ma demee foofu noonu du ma ko gis combat bi dama ko bëgg a gis toogoo moom mu jàppale ma di nuyu Pape Gueye bu baax a baax di ko wax Pape Gueye waa Fass Mbao ñoo la namm dañoo bëgg nga ñëw Pape Gueye ñun ñoo la namm di la ñaanal jàmm foo mën di nekk Maman Fatou Touré formation élevage borom Sopela yow laa tuddee laa mujj. merci Mamadou doy na Omar Ndour moo ma indi si 4-4 am dafa war a xëy liggéey. waaw. Mass Ndour borom Mborodu TV moom laa parrainé lamb ji. jaajëf Mass Ndour. rakam moo ngi toog Omar Ndour sama doomu ndey sama lépp. man daw ma borom benn face borom lépp. merci jërëjëf yal na yàlla fay la.